maa ngi nuyu ñëpp gëj naa def vidéo ndax yittey jamono maa ngi baal ñëpp na ma ñëpp baal yal na yàlla boole baal te ñu fekkee déwén yi bare bare ci li ñuy waxtaan waxatuñu sax téléphone waaye TikTok bi la ñuy waxtaane tey jii loolu nëbbu lépp tey feeñ benn xale ca ñama ko war a wax amatuñu kersa les xale bi gën a tuuti am juróomi at boo ko fekkee ci mbedd mi boo waxee ak moom mu tontu la ndax lan seen ndoxum bët moo jeex ndax li ñuy xool ci TikTok yi da leen a ëpp doole te egguñu foofu léegi bu njëkk da nga doon wax sama doom dama ko yar ci biir kër gi waaye bu génnee mbedd moo la ko yàqal waaye léegi sa doom ci biir kër gi lay yàqoo ndax TikTok ndax amatuñu kersa wane dara li ci biir néeg lépp wane nan ko amul dara lu nu bàyyi kon ñun fan lañu jëm daa mel na nag àddina day bëgg a tukki te yàlla tukkali ko waaye doomu aadama yi ñooy bëgg a tukkeel àddina ndax bis bi na nag ñu ciy wane lu xam ne lu doy waar lay doon ba yow miy mag boo koy seetaan sax dangay am kersa doonta toll nga si kon nan ci wax xam ne nag ñu ngi yàqal suñuy doom te duñ ko yëg te kenn ku nekk na nga xam li ngay def ëllëg nga jóge fi dañ koy wane ëllëg nga dem ba màgget dañ koy wane kon dee leen sóoraale li ngeen di def di si xool sax seen digganteeg yàlla ak seen njaboot yi leen di xool ëllëg waaye dara yàlla na yàlla may gudd fan ak wér te yàlla suturaal ñu ba suñ njaboot gi duñ si gis seen bopp ba yàq seen bopp yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def